Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax. Bana a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi bokki taalibe yi kenn ko ñu ngi nuyu sa tur ci ak ci sant ak ci sa sant. lii muy bis bi nga xëy fukki weer yaay yu ne daan ko ci doxal ci coobaree sunu borom lam ci am ci juddu muy loo xëy daa dal xel lool ndax Cheikh Saliou moo ni bal ba ciy sàkko ni bis bu ñu koy ñaanal mu jox ni ñeenti fan weeru gàmmu ne ko sëñ Maka Sarr ko yayoo bis la loolu na tur la yoo xam ni wu am solo la doy naa sukkandikoo di dox dal nam xel it di sukkandikoo di ci dox ngir yàlla ak taalibe kon ñi nga xam ne yow dëkk yu jógee ci dëkk bi dëkk yëpp ñëw waa dëkk bi sant nañu ñëpp gërëm leen ñoom ñëpp ci turu li ñuy wax chef du village. chef du village nag day aw tur la rek bu ñëwee si da nga koy rafetlu rek ba keroog mu lay romb dem ci li ko indi si jàllale ko ca kooka fos lu fi yéenee def lu ñuy naan ndo wala ñu dégg ko ñu naan ndo yàlla nañ si yàlla musal adduna jëraluñ ko moom dara adduna jëraluñ ko du dara waaye nag yoon yi war a jaar dañ si jaar ngir yàlla di sàkku la ñuy sàkku ngir yàlla ndax loolu lañ fi fekk te bu ñuy faatu dañ ko fi fas yéene bàyyi loolu ñu am mu jëppuse bi mu réer la ñuy bañ te yàlla ba mu dal ci dund mu jëppuse mu réer yàlla ba mu dal ci dund loolu nag li ko waral mooy la ko waral ngir yàlla baaxu mag ñi ak seeni fàggite ak confiance ku wóolu doo ko dégg ku wóolu walaay doo ko dégg ndénkaan laa yor ndax sama mag ngi nii su ñëwoon tey damay ne ci ginnaaw mu ma yónni waaye nag bàyyam moo ma ko jox ci kaw ndénkaan wax ko ma ko dëkk ñu nag ma ñu dénk ma jox may sart may doo ci sart may mag yi gisatu ko ci kenn ñu bari te kenn musuma balaa ne ni li tax ñu sax man ko ne bokkut ak li mu def yàlla ñu ci yàlla musal te yàlla ñuy sax musal ko ba nekk kon yàlla mi ko jëlee foofu ba indi ko fii mën na ko jàllale ba keroog mu ngi soxla te foofu li jëyee def luñ naan rafetu dara àdduna jërluñ ko kon lii moo di sunu mag maanaam bàyyam joxoon ma dëkk bi waxtaane waa dëkk bi ñuy teg ko samay loxo loolu doy lu rëy li feen may nooyi di ko bàyyi xel lu rëy si man la kenn ko ne ak sa gisee kenn ko ne sa waxin kenn ko ne sa doxin man kenn ko ne na dem te la ko soob ma nekk ci li ma soob ak ku ma àndoon xalaat kon baatu cant gi mooy association bi juddu ci Maka Sarr bi ñëwee ni ne da ngeen a magal dama bëgg ngeen jox nu awu leen ñu jox leen jumaa ji ñu yeggale ko àgg def mbaar mee ca ginnaaw def daara ji ca ginnaaw fële ca penku loolu liggéey la boo xay ni du bu ndaw leen koy ne li leen ko may ne mooy déggoo di yëkkatandoo di tegandoo la ngeen ñëwee nañu association la boo xay ni dañu fas yéene liggéey taaral dëkk bi ndax deret ci dëkk bi lañu te yéen ñi suñu waajur da ngeen a magal ñu bëgg ngeen awu leen boobaak léegi avancement rek lu ñu fi def boo liggéey mu sulu kon nag li ngeen di waxal ñun nangoon leen ko am nañ ci yaakaar te amuñu ci réccu te yàlla buñ ko ci mos a am yéen ñi nga xëy yéen a ko yor kenn ku ne li nga xëy moom am nga ca yéene muy jàppale dëkk bi li ko yàlla melo moom meloon na ko moom du man du ci nit ñi kenn la ko jur may la ko jur nag day loo xam ni kenn waru koo xeet ndax lu fi am loolaa ko amal suñu jitaay yi ñàkk na solo lool doye dinañ lool waaye tooy lool waaye nag suñu maam dañ ñëw fàggul ni ñu war a aar ba kër ñu fekki maam
dañoo ñëw fàggul nu war a góorgóorlu sàmm li ñu fàggul ba keroog ñu leen di fekk loolu mooy liñ ci war a def mooy luñ ci war a def luñ ci def itam ci liy aaral liy sàmm liy aar liy sàmm taalibe li koy rafetal ci dëkk bi luñ ci man daañu ko def luñ ci mënu ñëpp dina xam ne am luñ ci yéene dañ caa tële te loolu rek atul rek li yonent bi amul Sëriñ Tuubaa amul ko kenn bëgg ko ndax boo ko bëggee doo ko am muy 100% amul waaye am na as gor di jullit am noonu da koy dimbali ci doxeenu adduna li muy xool du ko gis li muy déglu muy ñaaw teef du ko dégg loolu aw sas la ci doxeenu doomu aadama tam noonu rek la ko mën a sas nga mel ni dum noonu ci yow nga bàyyi xel ngir li muy xool du ko gis li muy déglu du ko dégg man foofu laa teg sama tànk ak ku ma bokkal xalaat la dëkk la boo xam ni ñu mel na ni dëgg la dañ laa dëkk yëpp a yem déedéet dara yàlla yemul ñun ñii fi toog ñëpp ki si mag ba ci ki yëggee ci ay néewi at kenn yëngu la sa morom la mu def ci yow waaye ci biir loolu lu koy reférete ngir yàlla kenn ko ne nga nangu la yàlla def ci moom mu nangu la li yàlla def ci yow lii rek a fi ne léegi lu fi ne lépp li fi nekk léene lépp liggéey saytaane la ak i jaxase ak i torpiller te amul njëriñ ki koy def ci bii dëkk yaa ko fii defar mooy ëpp saas ka yàq loolu mën naa ko war ci yàlla ki fiy defar mooy ëpp saas ki fiy yàq ndax yàq loo mën a yàq yàqul ca def te mënoo ko yàq day musiba doomu aadama loolu nag kenn ko yaay yi xam li ngay doxee yaa xam li nga war a def ak li nga war a def li lay jëriñ li lay wàññi xamee nga ko nga moytu ko foofu laay terminé ci nun bokk gi dëkk bi ma dem ci politiciens yi nga xëy dañ fii ñëw jaar fee nuyoo man wax ak man ma jiital ci maire Mamour Sylla jamono yii si ginnaaw booba jàpp nañu bis bi weer wi teeru na lamp yépp fay ci dëkk bi tout muy penc mi di mbedd yi lamp yépp fay fii laa taxaw fi ñu naanee attaaye jot Alaaji ne ma nu defu lamp dëkk yi yépp dafa génn te jum nañu bis mu ni ma bu neexee yàlla de bala génn àgg ci bis bi dinaa ko defar ma booy këpp rek may wax xaar mbay bis boobu ma ko wooyee ci la xaar mbay ñëw fekk muy taw xaar mbay ca mbaar mais woo ma sama néeg ni ma maa ngi ci mbaar mi ñëw naa waaye taw bee tax mënu ma agsi ci yow ma daal di dagg sama yitte foofu ci kër ga ñëw fekk ko ci mbaar bi du toog taw bi wàcc ba bari lool xamuñu nu ñuy def ma ne ko kon léegi xaar am bi ñii ne nga bëgg a xam ñaata lamp bi yàqu nga dem andi ko waaye ba nga dellu mu ne ma li may dellu damay dellu bu subaa ne su may ñëw ma teg lamp yi ci biir oto bi su ma ñëwee lamp yàqu naa ko def maanaam bis bu ma ko waxee ci ngoor gi la xaar ñëw ci suba sa mujjee fi monté lamp yépp benn lamp bu fi takkul ci lamp yi benn amu ci fukki lamp ak ñaar fukki lamp ak ñett ñëw na fii baa mu ëpp ko kooku nag ku la ko defal wax dëgg yàlla def na lu rëy booy wax ci mbooloo mu def ko ci dëkk war nga ko wax ne nit ñi xam ni kii kat mooy maire bi waaye def na jëfi maire dafa am wàll bu muy doxee te kooku bu ko defee yow mi nga xëy nag lépp sa loxo lay taxaw kuy defit faaw mu jaan ci yow ba nga def mboori mi tee nag sant ko jox ko mboori mi yóbbaale ni Mamour Sylla def na fi lu rëy lamp yi duy caaxaan xaalis bu bari la am na ñu ngi 30 000 am na 35 000 ba mu ëpp ko baax kon nag léegi bu ci defee fukki lamp ak ñaar fekk ñuy calculer ndax ko ni taali bi ñu ko ñu defaral na ko ñu ñëw def ko loolu liggéey bu rëy la yombal na ko ci suñu xalaat kon nag maire maa ngi lay sant ci baatu dëkk yëpp di la gërëm waaw maa ngi lay sant bu baax di la gërëm waxal nga ma fi loo xëy ni ma yàlla ma la bëgg loo ku ko wax doomu aadama def loo ko dara lu manqué ci kenn ko wax moo la defee waaye yow wàcc nga te yaa ma ko wax ay at la ci ginnaaw booba xamoo ni dina natt màkk man ñii koo xaw ma dina natt màkk dem màkk léegi nag noo fa muy sama seexu màkk noo bokk at mun a ajee muy sama seexu màkk may seexu màkk loolu nag bu amee la jur yàlla mën a bëgg la te yàlla rek laa ñu def seere loolu référence la bu ñu war a mën a teg di dox ngir yàlla moom ngir yàlla rek kenn mënut a nax kenn mënut a torpiller kenn waaye looy wax te yàlla tax da ngeen ci am ndam rek kon nag Mamour sant naa la gërëm naa la si baatu waa Makassar gépp muy góor di jigéen bi mag di ndaw
sant naa ñëpp gërëm ñëpp li ci topp mooy Ngagne Diallo bu ma jógee ci Mamour ma dem ci Ngagne Diallo jamono Covid bi ñëw na fii gaare wasa ba tay jël malaas yi yóbbu leen miree Ndakar wala fu ngeen di faje ñu faju mu di ka tegale booba jóg yombul de te da ngay jóge fii sax bëgg a def doo am wata bu la yow mu gaare wasa teg na ci dem boo amee problème mu Ndakar wala foo ko am mu jël wata bi dem nga faju mu dikkaat la loolu liggéey bu rëy dëkk bi ba ko ci sant di ko ci gërëm ñëpp ko ci sant di ko ci gërëm nit nag lu mu la defal ci loo xam ne sañal na ko bañ mu def ko ngir yàlla jàppale la boo ko nit ñëwul santoo ko ja seetal sa bopp kooku moom mat na sëkk la mu doon yow mi nga xëy dañ lay defal lu baax te doon nag yaa war a càmbar sa bopp ba am kan nga kon mënu maa bañ a wax loolu waa Pastef lii lu yàlla indi la ndax xale yi ñoo dëppoog jamono indi lii ci wàllu maanaam mag moom mag la waaye da jur doom muy sa jarbaat wala muy sa doom jël décision faire nii loolu bu xel yëpp mobilisé woo mooy indi Pastef ci biir loolu nag Pastef gouvernement la ñu man ku dul gouvernement mënoo kon ñi fi nekkal Pastef nañu xam ni degré d'alliance yi la Sarr wax fu waay jëm na ko yóbbaale am ci yéene ak pas-pas doxal fu ko dee li ñu bëgg yomb na ci coobare suñu borom waa Pastef ginnaaw jaar naa ci Mamour monsieur Mamour c'est le maire dem ci Ngagne Diallo dem ci Pastef ñu ñëw fi ñëw Ousseynou Fall Ousseynou Fall moo nag ñëw na fee ci néeg ba wax ko wax ju rafet ju Pastef tam naka jekk bis bi suñ koy wootee day ñëw andiw ñaxam ak xalaatam bu rafet ak yéene li ma leen wax it mooy politique yàlla dañ koy bëgg ak a bañ waaye li yàlla dogal kenn mënu ci dara man nag ku ñëw ma ñaanal la ni bu dee sa ngëneel yàlla nañ ci jot waaye li ñu ngëneel boo ci jotee lu mu lay jëriñ kon ñu ngi noonu waaw kon ma ko lii waajal kan meeru gan waaw kële laay génn waaw kay baax na kon lépp ngoog daal waaw kon xaar lépp ngoog ak kon léegi moom dinaa ñu ngi julli dellu soit moo tax ñu ngi ci des liggéey bu ñu jullee ba ñëw kon baax na waaw ñu julli dellu soit moo tax gi moo ko gënal dara jàmm comme ni ma ne sama yaay Gora Sarr ñëw na moom la ñuy jox kàddu gi mu mottale ay cantam ñu jox sama yaay Mat Sarr ñu jox sëriñ bi mu ñaan. waaw dafa defal tuuti lu ma war a ne yeggale rek ka mu des ñu noddu te noddu moo nga déggee ci lislaam da nga war a dagg say kàddu ba julli jàll. ñu defee woon tuuti ci cantu jigéen ñi seen taxawaay bi macha allah. ndax ànd ngeen di liggéey ngir yàlla luy taaral Makassar jigéen ñi ci gox bi fenn fu raw Makassar ci ay jigéen ci liggéey yombul fii baas yi fi ñëw ba mel nii seeni baas fi jëkk ni ñëw li ciy jàpp lii ñëw te baas yi yéen a ko ñàkk liggéey ko koo am ngeen te baas ko wala bu ñaan di ñëwee ñu baas ko loolu wax dëgg yàlla am solo la te seenu taxawaay seen bëgg jom rek da ngeen ko may kon ne ngay wéy ci loolu sax ci dàkk te bañ cee arrière di ci daw ay sawaan si seen biir ak doxin jàmbaar ngir waaye seytaane jàmbaar rek lay wër ab ànd rek lay wër waaye nag na ngeen takku lii lañ ngeen jàllale waaye mosu bëggoo xam ci yéen ni ngeen déggoo di yëkkati noo di tegandoo bu di góor ñu déggee woo di yëkkati noo di tegandoo jàmm rek
loolu moom maa leen ko seere te man li ma wax dama cee am lu leer ngir yàlla rek a tax ma wax waaw léegi kon bu jigéen ñi jàllee ma ñëw ci Bara Diop ak njabootam Bara Diop ak njabootam di njabootu sëñ Mat Diop mi nga xam ne moom suñu maam ñoo fi nekkan di def lu wax di def lu rafet di ko waxante di ko jëfante te yàlla tax kooku nag buñ ci bokkee maanaam ñi bokk ca di set ñi set ci ñee ñi set ci ñi te ci maam ba tey noo ànd dara mus cee ñaaw suñu sañee suñu dudd dara du si ñaaw ndax loolu lu ci judd buñ ko waxtaanee te xëy li ngeen faytaane rek buñ ci waxtaan daal yam solution boo xëy ni mën nañu jooyante ko te dara du si ñaaw ndax ay bii daaw am na nu mu demee woon ay yii waaw waaye nag li ma la wax rek seytaane fu mu xëy ni rek lay dugg te Serigne Touba rek ko tawaaye ba mu Serigne Touba tawee itam dafa ni maa ngi dem ca njaboot ga mu ne lu ma la dara waaye maa ngi dem ca njaboot ga njaboot ga mooy nun kon li ñuy def mooy bu ñu gisee seytaane mu soor solo daal ngir yàlla dàq ci suñu biir te la ko jural ñu fexe boobu mooy ko jural loolu rek ay bëre seytaane nag moom bu jëlee nga nanu la mu jëlee nga fexe bu mu ko jëlaat ci yow loolu rek ay seytaane waaye allah kullu xaalis day dem day am doole dañ koo may nit ñi maye wala yii yëpp bind ko muy faaw day am ndam ci li muy wut yàlla bu mu ko am ci noonu kon Bara Diop baat bii ma wax maam seen maam dafay nekk na sunu maam dara mu fi cee ñaaw kon li ñuy def bu ñu kooree te xam li ñuy def ngeen jàpp ngir yàlla na jàpp ngir yàlla ndax lu ko mooy lu ko dugg rek gàcce na ci yéen gàcce na ci noonu gàcce na lu jur gàcce rek musibam naaru lay ak ñeeñam maam kenn du ko fooye sa géeru maam kenn du ko fooye kenn ku ne war naa jàpp ngir yàlla bàyyi xel lu bari waaye li ma wax rek seytaane foo muy dugg du fa xaj lii rek moo am waaw lii rek moo am kon maanaam seen maam ci li may dégg si moom puso la ko man ñi daa wooyee ci géer ñi puso maanaam luñ fi mës a dégg si man ñi mu doon loo xam ne ajana càmbar day solo dàllam di ko dox ba mu mokk man ñi dañ ko daa wooyee puso nag ko ne xam ne day apporte ku lay jox la tax ñu koy wooyee puso nag mooy dox ci bokk gi lu fi rek xaw na say daal di yëngu mu solo dàllam di ko dox ba mu seet loolee nag ginnaaw yéen man ñaa ko doon defal ñoom lu koy defal yéen nanu xool baat boobu te di ko dundal bu ko dara jar ci lu ko yàq bu dee koom jëru ko bu dee lu mu doon jëru ko bu dee taar jëru ko bu dee daraja jëru ko na ko de sàmm li mag ñi bàyyi woon ci dëkk bi nu sàmm ko ba tere nu fekk mag ñi lii rek mooy suñu ndam te jëru rek na mën a sukkandiku di dox kon yàlla def jàmm bis bii weer yi at mi yàlla ko fi teew na ni déwén teem na bañ a manqué yàlla sàmm njaboot gi xale yi màkk saa fu ngeen tool dee la wax ani mag ñi seen xol sedd na ñu ngi leen di ñaanal kon yàlla guddal seeni fan ñun ñii fi yàlla teg ñu gunge leen ba ci kanam li kanam jógi jant bu ngeen dee ba gisatu leen ñu suñu doxee nii lu ngeen ci mën a jël ngir yàlla day gën ko ndax dañ leen avancé waaye du la arrière yàlla na nga xam kon jërëjëf di sant nañ ñëpp gërëm ñëpp jërëjëf Serigne Gora Sarr kaddu yi mat na matati na sax la ñuy wax olof yi dañuy wax nag suul bi jël ba du ko wokk toog yaa wax léegi ni samay bàyyi ñoo ma joxoñoon dénk ma téye saa mag ñëw dëggal ko te duma def mukk lu ñu warul mbaa ma wax ko loolu Sarr mooy dëgg àdduna bépp mën nañ la ko seedeel dëkk bii di Maka Sarr booloo bi fi nekk baat bi fi nekk jëriñante bi fi nekk ndimbal bi fi nekk nekku ci beneen dëkk bu dul Maka Sarr wax nga ko léegi ci jigéen ñi seen pasteur seen pas-pas def ay baas am ay chaise am matériel di ko def ci dëkk
ñu baaxee ba tey ba ñu Maka Sarr ba Serigne Maka Sarr ay doom ba ci sët kenn bëggul loolu fa kàlla loolu bis bi doy na ci firnde la xew ca Mbàkke ak Daara Touba moo xew fii ci Maka Sarr Serigne Touba Mbàkke Bari Jolof la ñu ñaane woon dem tukki liggéey ba mu waxee ni liggéey bis bii ma jëm nañ ma koy sant la yàlla sama borom waaye nag Serigne Maka Sarr fii ci Maka Sarr ñu jóge woon fekk Serigne Touba xamal dem Serigne Touba def ci moom la ko neex denc ko ñaanal ko Touba fakkal la ñoom àndaloon dellu si waat Mbàkke moo fi des ba tey jii di ko màggal kon dama ne la xew ca Mbàkke ak Daara Touba moo xew fii ci Maka Sarr kon Serigne Khadim ab Serigne képp dafa doy waaye Serigne bi dëkkandoo bi wéetal teg ca jotaay boo teew am nga ca cër sama Serigne Moustapha dafa wax ne nañ la jox kaddu gi bala ñuy jox ki nga xamante ni mooy kilifa bàyyi góor la mu ñaan nga yëkkati ci ay kaddu bisimilah kaddu baa ngi. waaw tuuti moo fàttee lu ko tuuse rek. waaw Khadim Gueye ak sëñ Moustapha mi ànd ñun yàlla na boole bokk nu sosoo xam nga Badar ak cër la Màkka ak cër la bu daal yàlla dajale dëkk yi nag nu deendee nii nu deendee di dox bokk gi noonu war nañoo góorgóorlu ñaari dëkk yi cofee gi na am suñu biir ku yëg sa soxla si morom jàpp ca ba mu rafet kooku doom naam nu ngi leen ci sant baax di leen ci gërëm sëñ Cheikh naa ay yii ñu ñëpp mosu leen a seetaan suñu benn bis bu dee day ñëw ngeen boole seenu ñax ak teew jàpp ci ngir yàlla loolu moom maa ngi ànd waa dëkk bépp di leen ci sant di leen ci gërëm yal na yàlla yàgg seen i taxawaay boole leen defal jàmm ak xéwal yaatu yu àttal lépp kon bismillah. Tabarakallah xam ngeen kii mooy Moustapha Baro mooy président association ànd suqali Maka Sarr tabarakallah te képp ku ñu fal ku nekk kóoru tee fa tax ñu fal la yaakaar tax ñu fal la jël siis bi yàlla suñ borom dogalee ñu yëkkati président association bu Maka Sarr teg ko ci ay loxo dafa waxtaan ak i baayam waxtaan ak i bokkam jubbanti tubaab fakkal la macha allah indi slogan ba nga xam ne ñëpp am nañ ci moom yaakaar yàlla bu yaakaar tas kon Moustapha président say bokk yi la doyloo yëkkati njiit teg ci say loxo yàlla boo juum te yàlla boo fakastal yàlla na la barkeb Serigne Maka Sarr gunge waaye sa xol sa pasteef sa pas-pas yàlla na la wallu foo nekk kon kooku la ñuy jox kaddu gi président Moustapha Baro kaddu gaa ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki Maka Sarr mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi saare mbooloo mu ñëw gis bi lépp ñaan suñu borom lépp ñu fi ñaan yàlla ko suñu borom noonu su doon ay xewal saa borom surtout ko fii di Maka Sarr ginnaaw loolu nag dañuy xaw a gàttal kàddu yi dama mënul wax xanaa dañuy ziare suñu kilifa yi ñu ko suñu ginnaaw Baye Nour Sarr Baye Gor Sarr su ko defee ñu ngi sant mbooloom ñi nga xam ne ñoo leen àndoo liggéey bi muy association góor ak jigéen mag ak ndaw ginnaaw loolu maa ngi wax mbooloo mi nag kenn ku ne rek teewul tuuti rek ñu ñaanal suñu benn mag suñu xarit suñu Cheikh Mbacké Sarr ku jàmbaare woon ci liggéey bi ñaan suñu borom gën a woyofal ay ba mu ñëwaat ci mbooloo mi amoon na solo ci liggéey bi lool sax ginnaaw loolu maa ngi sant suñu jëwriñ Serigne Sarr comme ni ma koy waxee mbooloo ñëpp rek ku ñëwee dana laa dégg daanaka nii lépp moom la wax dëgg yàlla moom laa nekkoon ci ginnaaw di ko liggéeyal ba suñu borom dogal wàcc sama kaw mënu si dara kon naa ko noonu daanaka kàddu yi moom mënuñu ci wax sant daal bokki Maka Sarr yëpp surtout maanaam nag assistance boobu màggal gi ban ko daree waaj yàgg na comme ni ma koy waxee mat na ay weer boobu ba léegi ñu ngi taxaw
fu ne ñu ngi koy wax fu ne ñu ngi koy dee fu ne ñu ngi koy lépp na du lu jëmale Macky Sall kanam comme ni ma koy waxee ñu lépp loo xam ne ñu jëmale Macky Sall kanam incha allah bi suñu loxo dina ci suñu kàddu dina ci dugg loolu daal loolu amoon nañ tam surtout jigéen ñi ñu leen sant bu baax a baax tamit jigéen ñi seen taxawaay ci wàllu liggéey bi ak gis nga tey bi mu mittee lépp mbooloo moo ko war kon mbooloo mooy yërmande ak jamaatu raxma kon ginnaaw suñu borom dimbali na ba am mbooloo bu mel ni ngir yàlla ni ñaan suñu borom képp koo xamante ni rek mbooloo mi ñaanal ngay ñaan mbooloo mi sa borom saxal leen kon suñu kilifa yi maa ngi leen ñaan ay góor bàyyi sëriñ Sall ngay ñaanal mbooloo mi sant nañ bu baax a baax vraiment liggéey ba mu commencé ba léegi kenn yëndalu kenn fanaanu ñu ngi laxasaayu ku ne yaa ngi am say xalaat seen téléphone seen crédit seen alal seen trafico surtout Serigne Sall président ex président wallaahi ainsi moo ma gën a sol man mi yor lii barke Cheikh Khadim kon nan ñaanal Macky Sall rek li ñu gënal mooy nan ñaanal ndoy Macky Sall ànd bi gën a sax bu ko defee suñu borom dina dogal lépp fu mu bëgg a yóbbu Macky Sall rek yàlla dina fa di dimbali ba saa war a kàttan ba mën fay lii lépp suñu borom la du ci ñun du ci kër lépp barke bu mag ngeen moo wàcc tey lii duñ ñun du ci daal kon yàlla suñu borom taxawu te dimbaluñ ca kàttanu te mosuñu seetaan ak ndox ba fi mu bëgg a yóbbu dëkk bi fi mu bëgg a yóbbu bis bi di bis sëñ Macky Sall saa borom kàttanu ban delloo ko kon ñi ngi ziare ñëpp nag dama mënul wax ñi jaajëfal ñëpp di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanam mbooloo bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Baro Moustapha kaddu yi am na solo njiit bala nga koy mën a doon suñ borom da koy natt ci yow mu jiitu waaye yar bi mate na ko teggin gi mate na ko joxe cër bi mate na ko kilifteef gi mate na ko macha allah bëgg lu baax ki mate na ko yal na yàlla taxawal ci bàkki Serigne Touba bàkki Serigne Maka Sarr sama bisimilah sama ndiyaar boobu du kàddu gaa ngi moom. barakallahu kon mbokki Makka ñu ngi bëgg a jox kàddu gi Serigne Modou Sarr Maka Sarr ki nga xam ni li ay waajuram def ci moom réewul ki bëggi bokkam bëggu dëkkam bëggu njabootam bëggi doomam waaye nag fonk bis bii di bisub Serigne Maka Sarr ku mu am ku baax ku mu xam ca daaw gi nga mu nekk bu ñëw dina la indi fii ci Maka Sarr waaye ku jóge fii boo ko fekkee fa mu nekk mu tegal a ngir jëmmi Serigne Maka Sarr kon kooku la ñuy jox kàddu gi muy Serigne Modou Sarr Maka Sarr bisimilah kàddu gaa ngi baam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaare yéen boole bi ñëpp sëñ Moussa li tax ma la toogal Badar ak fii dañoo séq lu bari te buñ demee ba àgg ci mujj waxtu wi boo génnee day daal doy waar man am naa ci yéen Baye Serigne Gueye ca Touba dama daa rongi ba ma génn mu dénk ma ni ma xam nga daara ak mbooloo maa doxee ne kenn ku nekk say doxin yàlla xam na ne xamul woon ni fii laa dëkk ci Maka Sarr waaye dama daa woo ba ma génn mu digal ma ni ma na nga moy ko ay waaw loolu maa ngi koy bàyyi xel soxna suñu jaayee xam naa ni mu demee loolu rek maa tax ma la nekk du kon jataay bi mat ñu ñëwi ndax man ñi ko may ñibbi so leen kon mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di sant bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax ñi ngi am ci yéen i yaakaar bu baax yéen ndaw yi ndax lu fi waay yor saytu ko mi ngi yaakaar ci loxoy ndaw rek lay mujj. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen dellu di leen nuyu di leen siyaare ñëpp kenn ku nekk ñu ngi lay jox sa cër te di yëg sa coono ak sa taxawaay di leen wax ni ñi ngi sant nañ bu baax waaye ñoo ngi soññee bu baax ginnaaw bu ñu santee ñoo ngi soññee ndax bis bi moom egsi na sant nañ waaye addina ak jamono day dox te wete su gaaw la yor boo xam ne ñii amul néegi amul tekk-tekk te boo nee xef mbaa nga nelaw rek mu dem bàyyi la te soobu ngeen ci yoon yi ba noppi ba ñëpp dégg leen ñëpp di leen xool ñëpp di roy ci yéen bon dara war sa am lu may taxawaay bu mat
bu méngoo ak jamono ndax lii tant bii daa dox ba méngoo ak jamono génn andi waaye du njëlbeen du woon niñ doon doxe lii nag mën naa am bu ñëwee ba ci kanam weneen wetee si ñëw wu gën a gaaw wu bokk nag lii bu boobaa yal na leen yàlla dimbali ba ngeen man koo dékku man koo doxee te du sooxe bis bi nag maa rek moom lay fàtt bis bii moom lay fàttali ndax man maa ci dox ànd ak ñama ci war a àndal waxtaan ceeg ñama ci war a waxtaanal dem sëñ laatu sëñ soyam mu boole nu ak doomu sëñ Abo màggal ba suba si ñu dem sëñ Saliou soo gisee ma di ko fàttali damaa bëgg ndaw yi jàpp xam bis bi juddukaay ni mu juddoo ba boo léegee ku ca doole ñaanam yooyu ñu la jox na ñu nañ ko te def bi ñëwee fii jumaa ji nekk góor bi laa ndaw booba jumaa ji nekku fi jàkk jeefe ni ñu waxtu timis ñu julli di ba nopp ñu gas ko fii ci penku jàkk ji ba mu xóot ñu def ko mel na ne bon jumaa ji loolaay laltaayam bon loola doy na sëkk ci mbir sëñ Saliou wax jox lu wax lu bis bi wax ne ne wu sëriñ Macky Sall ba yowee bis la ni ngeen ko taxawal doy na sëkk nu yaakaar ne ku ci sóobu te def taxawee ko na nga ko war a taxawee jëm gi kanam moom mën naa am bu fekkee rëxalu ci ay mbir ñoo ngi ci am yaakaar bu baax jumaa ji bañ doxee ba war ko teg sëñ baaraama boole sëñ laat mu ñëw teg xeer laat suñu soxla bay àggee ci war ko julee sëñ Cheikh ma tulee ci lañ dem mu ci waxtu mu jëm mu boolewaat delloowaat ba sëñ laat ñun ni dem mu taxee jumaa ji ci ubbi ko ba ñëwee sëñ laat def ni ma naa ko mënoon bàyyi teg xeeroo de sama wér yaram bu ma ko mayoon ci jamono yi maa ñëwal sama bopp waaye nag bu ñu àggee ci bis ba dinaa yebal jëm joo xam ne ni moom sama jëm yi dara du ci doon keroog ba ñu àggee ci bis ba sëñ baaram suñu labbee ba ñi xam sëñ baara ndaw la waaye ñu bëri dañoo xam ni ne sëñ sooy bu daa def xëy suba teel bu yorooree mu lal basangam bañ noot si baar alli yu wër muy bind di sax ñiy tari gaa yi bëri neen sëñ baara ko ci doon saa yoo demee boo demee Touba Belal bu yoree mooy yor xalima gi mooy yor daaj yi mooy bind mooy déglu kon tubaarkàlla kon góor ñu ngi leen di sant bis bii taar na lool rafet na lool doxe mi rafet na gone yi seenu taxawaay man ne gisuma ko fenn ci ñi ma seqal ñu bëri ndax ba ñu màggal ba suba sa dañuy daje keroog bañ màggale ba suba sa nu bokk daje ci jataay ban noppee ñaari million ak téeméeri junni topp ci jataay bi ci njaboot loola mbir la bokkul ak jumaa ji bokkul ak daara ji bokkul ak armée ji bokkul ak yeneen waaye nag ne leen biir ni su ngeen gënee góorgóorlu ak lu gën a góorgóorlu seen ndam dana gën a dolli bu jëm ci kanam noo koy ñaan noo koy yaakaar ndax dañoo wax ne sëñ Macky Sall daa jul ci waxtu wi ba noppi ndaw lu ñëw ci kër gi fekk ko ñun ko man jàkk mu toog ci buntu jàkka ji génn ndaw la toog ci buntu jàkka ji mu génn nuyoo moom laaj mu ne ko gànnaar la bàyyi ko ci ku baax moom boo boo yónnee di la wóoroo wax nañ bi mu ñëwee ci kër gi waajur dafa naa woo njaboot yi rek façage di dénk leen ñeen ndab yi tegeen ci ëtt bi da cee tibb ci loxoom rek tàggatoo ñoom topp marax bi wuti gànnaar néew naa xaar suba néew naa nekk dugg ndax ndaw ku ñu sëriñ ci wàllee wooru amutoo neng ak waajaay ba ak gànnaar wax nañ sëñ Ba bu Moussa yónnee ndaw day fa ndaw teg ci fa ba ndaw teg ba mu nuyoog sëriñ bi baagal ba sëriñ bi dalal ko
wax nañ ca la yéegi yaramam aw tàngaay yéen nga xam nañ ni sëriñ bi taxawal ba mu moom maam sëñ Saam sëñ Tuubaa mu fi leen wax lu bàyyi mu woo sëñ bi Silla ci Cumbuleen jox ko digal na ko jullee ko moo ko jullee loolee moo sabab ba ñibbisee ci réew mi sëñ Tuubaa ne ko koo jullee ci dana tax jullee boogee moo ko may loolee ba ñëwee ci réew mi ñibbisi mbaagol mépp fu mu waay faa ko yónnee ndaw ñëw jël si ko mu jullee ci la dara maa la defe naa waaw loolu ba tey bii jéem suñ ci taxawee te góorgóorlu Abibu mi yor daara ji Abibu ñu ngi koy soññi ci taxawaay bi ñëpp neen jàmbaar waaye jàmbaar bala fa su naaru góor dañ bala nga koy làbbali day dem ba labbas bu dee ba ñaq ba kii foofu nga koy làbbalee ñëpp neen Abibu jàmbaar waaye lu mu doon jàmbaar suñ ma dara mi ñii waajur comme àgg ci daara ak taxawaay ak moom mii ci Mag Sarr gi la bokk ndeyam maa ngi ñoo bokk ndey ak baay bon ci riñ fi am rek ci am ndam lu fi amit war nañu am taxawaay bu wér ñu koy soññi bu baax moo ñi bokkal am na ki fi nekk koo xam ni moo ñu ay rakkam rek la fi nekk kenn ki ñoo bokk ndey ak baay kenn ki seen baay yi ñoo toppal ñoo fi nekk te daara ji dañoo bëgg mu wax nañu ñaar téeméer ak lu toppal waaye bëgg nañ mu doole ko ndax dëkk bi day doole ku njaboot bi day doole ko bon dañoo bëgg mu gën a góorgóorlu gën a takku Serigne Sarr mais Serigne Awa Dam sant nañ li tax ñu sant ko mooy lim dox ba weesu ko te lépp jag sant nañ ko bu baax buñ ko santee ba noppi Moussa bi nga xam moo ko wuut mu taxaw ni nañ seet ku taxaw fi ma taxawal ñu jox ko Moussa Boro Moussa ñi ngi lay soññi yaa ñi nga lëkkaloo ñëpp ak ñi nga àndal ndax kat dañoo bëgg mu jëm kanam waaye bëgg mu dellu kanam ñi ngi leen di soññi yéen ñëpp ñi ngi leen di soññi yéen ñëpp leen doole kat ku ci mën a dimbali sa morom na ko dimbali ku ci xam loo mën a loo xam ne ndimbal la te nga mën koo def ci njaboot gi ak bokk yi na ko ci def muy xalaat wala jëf wala taxawaay ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm jigéen ñi góor a wax sant nañ leen ndax jigéen ñi màkk boo koy seet dafa mel ni seen kàddu moo gën a dëgër sax kàddu ko ndax buñ nee ca pénc ma nangam koo dajeel bu la doon nuyu sax da la may ma dañ maa soññi ca pénc ma bu ko mëtalul nuyoo ba jàmmante ba xamal ni ay nawleem dañ ko woo teg ci ay sart te it bëggul sart yi teg dal ci kaw kenn koo xam ne te kenn linkaaru ci leen jiite bon na ngeen doole góorgóorlu jigéen ñoo xam ne daa ni ci dëkk nekk ci kër loo góorgóorlu rek sa njaboot ko def Sëriñ Tuubaa min yaakaar bi mu wat ci fii Mbàkke yor gi ndigal rek leen sëñ Abdoulaye Diané ñoo wax ni bam demee ci Sëriñ Tuubaa da ko jox jàng ak jàngal gaa yi liggéey loo ko ne ko fii du barabu jàng barabu liggéey la loolu leen dugg ci boppam ba mu jaaxal mu dem sëriñ bi dafa gaa yi dañ maa wax ni ma ñii ma fekk te njiitu fi dañ maa wax ni barab bi du barabu jàng barabu liggéey Sëriñ Tuubaa ne ko fii du barabu jàng du barabu liggéey barabu ndigal la. Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. góor ak jigéen mag lu ci ay di jëf am nu mu koy taxawee na ci jiital ndigal asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Ndi Amadou kàddu yi mat na ndénkaan yi am na solo kon ñun ñëpp nañu maase tàllal Serigne Moustapha Gueye defal ñu ñaan bu ko defee
bu ñaanee ba noppi nag ñu yeewi ko ndax jataay bi yàgg na mu ànd ak rakkam Serigne Khadim bu ko defee ñu jox kuréelu xasida gi ñu wéyal ba ca kanam bisimilah. bisimilah maa sa leen ci nangu ñaan amin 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 ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin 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 laayo leen yàlla nañ ko teewee na gën a déwén kon ko weeru xasida gi waaw bismillah kon ñuy jox jàng Rijal TV Rijal TV La ilaha illallah ya Rab La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.